ma tagg Bamba ak waxi Bamba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله. ñoo ngi siyaar mboolem mbokki jullit yi di ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir noonu la ñuy nuyoo Cheikh Mouhamad Mbacke Kamil borom Sangalkam moom mi nga xam ne moo fi taxawal bis bi tey ñu nekk muy 11 mai ñu tuddee ko màggaluk Sangalkam mu nekk bis bu rëy rëy te ama am solo ci population bi nga xam ne ñooy yeewoo fii ci Sangalkam ndax andil na leen tawféex ju bari 11 mai tàmbali woon 2007 bi fi sëriñ bi teewee ba tey jii ñu di ko màggal ba bisub tey jii ñu nekk tey ci 11 mai 2022 ñu fas yéene amal ay reportage tey ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jëwriñ ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi jiital ci kanamu taalibe yi ñu bëggoon cee tàmbalee ci ku ñu woowee sëriñ Cheikhouna kon bismillah nan dem xool sëriñ Cheikhouna waxtaan ak moom incha allah bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfati borom Touba. di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di siyaare ñëpp di am mbégte bu baax nag ci jataay bu sell bu tedd bii nga xam ne jataayub lislaam la jataayub diine la waaye jataayub Serigne Touba la ni nga ko waxee léegi rek comme sa laaj bu njëkk mooy jëmm ji ñu teew ci kanamam te muy Serigne Mouhamed Mbacke moom Serigne Abdoul Aziz moom Serigne Afe di kenn ci njabootu Serigne Touba gi di kenn ci liggéeykatu Serigne Touba yi di kenn ki koo xam ne Serigne Touba ci boppam moo ko liggéeyloo ci béréb yii sëñ Mouhamed Mbacke nag moom lañ toogal muy sëtub sëñ Touba waaye nag di koo xam ne ni nga ko waxee léegi dafa doon jàmbaar joo xam ne dafa gëm ne dafa bokk ci ñi war a dundal liggéeyu sëñ Touba bi war koy feeñal ci jamono ñaan gi sëñ Touba ñaanoon nag te ñaanoon ko boroomam ne ko képp koo xam ne sama sët la te bokk ci man na doon ñi nga xam ne dañuy yeesal diine loolee ñaan googee ñun day wér nañu ne suñ borom nangu na ko te moom mii la ñu xamee nangu suñ borom googi sëñ Touba ñaan ndax bis bii ñu teew ñun ñëpp di ko def di ñaan yàlla na ko sëriñ bi defaat ay déwén yu bari lool te ànd ak wér a kàttan ak tawféex 2007 lañ ko tàmbali woon sëriñ bi muy ñëw ci dëkk bi wax dëgg yàlla am fekk na dëkk bi amoon beneen xar kanam bu bokkut ak bii mu yor ban xar kanam la amoon mooy dëkk bi ay ndawam liñ gëmoon mooy adduna liñ gëmoon mooy ñooñ adduna ba bis bii nga xam ne moom lay taxawal di ci sant sëriñ Touba di ci delloo njukkal sëriñ Salihu bis bi bisub folo woon bisub caaxaan la woon bis la woon boo xam ne dañ ci daan màggal ay caaxaankat waaye moom bi mu ñëwee rek lim njëkk a def mooy la sëñ Touba waxoon ne fépp fu ma fekk ak lëndëm danaa fa def ak leer moom loolu la def dafa ñëw fekk fi ak lëndëm mu dindi lëndëm googee def fi ak leer loolu moo waral bis bii taxaw muy bisub la 11 mai ñu ci sant Serigne Touba mu defar nag ay nit defar ay ndaw ñu ci sant yàlla bu baax a baax ba léegi rek bi may waxtaan sànq ak mbokk yi dama leen a wax ne leen liggéeyub sëñ Mouhamed ci Sangalkam doonatul lu nit di wax waaye lu nit di xool di ko gis la li tax lu nit di xool di ko gis la mooy bi muy ñëw kii yor kii bi doon wax léegi yor micro bi di def laaj bi sëñ Mouhamed di ñëw fii di fi liggéeyal Serigne Touba moom rek laay joxe exemple bokkoon na ci gone yi gënoon a tuuti yi nga xam ne xamuñu woon dara mënuñu woon dara waaye tey ñoom ñooñu nga xam ne xamuñu woon dara mënuñu woon dara Serigne bi mu ñëwee lim njëkk a gëm te njëkk koo xam te war ko te def ko te teg ci tànkam mooy dafa xam ne am réew soo koy defar wala ab dëkk soo koy defar da ngay defar ndaw ña soo defaree ndaw ña la nga bëgg ci dëkk ba mën nga koo am ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne am réew soo bëggee xam nan lay mel ëllëg seetal ndaw yi réew ma nuñ mel su fekkee ne ay fokat lañ xamal ne réew mooma seen dund gépp ci fo lañ koy jeexal waaye su fekkee ne ay nit yi jàmbaar lañ ay ñu gëm ne dañoo am responsabilité ëllëg xamal ne réew moom bu ëllëgee réew mi gën a développé ci àdduna ci lay bokk loolu nag sëñ bi mu ñëwee Sangalkam loolu la def mooy dafa jël ndaw ñi taxawu leen yiir leen jàngal leen yee leen suturaal leen taxawu leen bañ xam seen bopp mu wan leen ñoom ñooy kan wan nit ki mu war a doon ak bu ëllëgee kan la war a représenté ci kaw suuf loolee la sëñ bi liggéey
xam naa buñ ko toppee mën naa mu gën a bëri waaye xam naa daal li ma xam te xam ko mooy liggéeyub sëñ Mouhamed ci Sangalkam doontul lu ñuy wax waaye lu ñuy xool di ko gis la. jàng alxuraan durus xasiida bernde waxtaan ci sëñ Touba delloowaat nit ñi ci seenu taalibe kenn ku nekk ñu xamal la fi nga war a teg sa tànk muy bis boo xam ne nii saa boo ci ñëwee yow dund ko ba keroog ngay dellu si waat déwén da nga am loo sukkandiku am foo teg sa tànk am loo mën a dunde te doo am benn jafe-jafe doo am benn njàqare doo am benn jaaxle ba tax na bis bi tey jii biñ xëyee rek daanaka wàcceeguñ nañ fi ci alxuraan luy tolloog ñeent fukki kaamil ak juróom-ñett 48 kaamil damay wax ne benn kaamilu alxuraan rek doyoon na sëkk sëriñ bi dajale fi nit ñi ñu wàcc fi benn kaamil jàng xatmu bi waaye ñu jàng fi ñeent fukk ak juróom-ñeent nga xam ne benn arafu alxuraan ci kaw suuf mën naa dimbale ñooñ kaw suuf wala dimbale ñooñ biir suuf kon bu sëriñ bi indee loolu wëlbatiku jël ay ndaw defar leen ñuy jàng alxuraan di jàng xasida di fi di jël nit ñi di leen berndeel di waxtaan ci sëriñ Touba bis bi taxawaayam ci réew mi taxawaayam ci dëkk bi taxawaayam ci adduna bis la boo xam ne mën nañoo xam ne la 11 mai cant la rek waaye dëgg baatin bi ak pas bi ak pëstéef bi yaakaar loolu doomu aadama mën koo xam waaye li ñu ci mën a xam daal mooy bis la boo xam ne ëpp naa ñàkk fekk. kon alhamdulilahi rabbil alamin kàddu yi am na solo sant yàlla lañ ciy def ndax ba ñu xëyeek léegi ñetti waxtu ci bëccëg jotagul te sëriñ bi nee na jàng nañ fi 48 kaamil alhamdulilah kon tawféex ji ciy bàyyi ko yàlla na yàlla wasaare ko ci àdduna bi yëpp defal ko waa Sénégal defal ko mboolem julli ci àdduna bi yëpp incha allah loolu am na njariñ lool ndax diine looloo koy doxal. diina looloo koy doxal dajale julliti delloo xel yi ci yàlla ndax fàttali lañu yàlla sant ci alxuraan moo tax ñu ciy bég bu baax a baax kon bu ko defee rek incha allah kii nga xam ne moo taxawal bis bii ci Sangalkam bis bu bari njariñ bii di Serigne Mouhamed Mbacke Kamil moom Serigne Abdou Aziz moom Serigne Afia ci moom la ñuy daal di jàll incha allah mu dimbalee ñu ay kàddu yoo xam ne ci la ñuy jàpp incha allah doxee ko teg ci suñu tànk te suñu borom defal ñu dégg ak topp incha allah. day mel ne li ngeen def muy bis bi ngeen def ci lu bees bu njëkk dañ daan wax cant te cant moom bokk na ci li gën a màgg ci lislaam ndax alxuraan andi na ba muy wax Daawuda daf ko digal mu jëfe di sant ihmalu ala Daawuda sukran te itam cant ku ne xam na ne ku ko def ñu dolli la ndax la in sakartum la asidannakum wala in kafartum inna azabi la sadid waaye ngeen ñëw wax ne bëgg nañ yëf yi ngeen gën koo yaatal def ko màggal kon màggal googu moo tax nit ñi dañuy bàyyi koo fu ne ndax fii ñi fi teew nit bàyyi koo na fu ne yaakaar naa ci raison yi ndax Casamance am na ñu fa jóge ñëw Thiès am na ñu fa jóge ñëw Louga am na ñu fa jóge ñëw daayira bu jóge Louga daayira Aynu Rahmati bu Louga Touba bari na ñu fa jóge lool Njaareem kasalika wax dëgg yàlla gox yoo xam ne fi mu ne nii teewluwuma ko waaye wax dëgg yàlla ñii ak cant daf leen a ñeel ndax dafa am yëg-yëg yoo xam ne nit da koy def ngir yëg-yëg waaye defu ko sax ngir jot wala ak man ndax Touba ni mu soree am ñoo xam ne démb lañ ñëw am ñoo xam ne tey lañ ñëw loolu yëg-yëg gënu koo rëy waaye nag li Sëñ Seexuna wax rek maanaam bis bi moom dañ ciy liggéeyal Sëñ Touba rek te itam Sangalkam gii ni ma ko waxee dañoo amoon yéene lool bu ñu sañoon maanaam te loolu moom ci kàttanu suñu borom incha allah dana dem bay am fas nañu yéene dem ba bis bi moom bu ñëwatee Sangalkam gépp kenn du togg dara bis bi ñëpp incha allah maanaam danañ xool nu ñu koy organiser ba dëkk bi bépp danañ leen jox ay taraanga ñoom ñëpp ñoo xam ne bis bi màggal la kenn ku ne woo say mbokk muy màggalu dëkk bi wax loolu yéene jooju lañ ci am waaw ñi nga xam ne nag wax dëgg yàlla ñoom lañ ko dara jaale muy sëñ Aliou Gadiaga daa doonoon maam ci man maanaam yoroon sama maam bi jur sama yaay te sëñ Aliou Gadiaga ku ko xam
xam ne wàlli yu xaqan la moj soob xaqan la woon tamit sëñ Tuubaa ko yar sëñ Tuubaa ko yoroon tamit ba ni mu ko joxe maanaam féetale daaray kaamil moom mag ña fa newoon ñu ne daaray kaamil di taxawu daaray kaamil taxawaay boo xam ne taxawaay bu rëy rëy la taxawaay bu rëy rëy wax dëgg yàlla la bismillah waaw taxawaay bu rëy rëy la sëñ Aliou amoon daaray kaamil te ku ne xam ne sëñ Tuubaa léppam alxuraan la ku ne xam na ko ndax sëñ Tuubaa wax na ko nee na alxuraan moo ma teral alxuraan moo ma teral alxuraan moo ma may li ma am lépp ci barke alxuraan la ma yàlla defalal lépp loolu wax na ko te alxuraan rek moo ko jaraloon maanaam mu teg ay téereem ci kaw téere alxuraan ba noppi di ne ci suuf loolu alxuraan rek moo ko jaraloon kon wax dëgg yàlla moom nga càngalaama ak njabootam itam ci loolu rek lañ ne ak njabootam ci loolu rek lañ ne ci fànnuk wax dëgg yàlla ne ci jàng alxuraan ak jàngale ko ne ci diine ji waaw kon wax dëgg yàlla ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay ndax njaboot gépp ñëw nañ waaye sëñ Maxtaar Mbàkke mi nga xam ne itam dañ ko ci fàttaliku sëñ Maxtaar moo sëñ Abdou si suñu waajur ñoo bokk benn baay waaw ab taawam mi ngi ci yoon bi di ñëw muy sëñ Afiya Maxtaar di jàmbaar di borom xam-xam di koo xam ne ku am taxawaay la ci kër sëñ Afiya waaw te tamit wax dëgg yàlla njabootam sëñ Maxtaar doonoon koo xam ne ku teel a maanaam ku yàlla teel a dimbali la ci lu bari ci xam-xam waaye ci wilaaya loo xam ne am na yoo xam ne mbiri baatin yoo xam ne ma sëñ Maxtaar war na ma ko te booba tuut tànk bu ndaw la waaw ci loo xam ne dafa dee ba noppi mu dekkil ko ci sama kanam waaw ci sama kanam waaw booba maa ngi jàng alxuraan wax dëgg yàlla kon kooku di nafaraat ay jikko yu mag ñu baax ñooñu ci ak taalibe di ko nafaraat ci jikko yu rafet di ko nafaraat ci fi ñu tegoon sëriñ bi te lépp doon seen njariñul adduna ak alaxira di yiwu adduna ak alaxira loolu dafa mat a waxtaane waaw dëkk bi itam wax dëgg yàlla ñu am ci taxawaay ba ci kilifa yi fi nekk ak noonu mooy ministre bi am taxawaay lool ci noonu di suñu wëlëre dëgg yàlla ànd ak ñun ci bis bi bu baax a baax te loolu mësta dañ di am an mu jot day ànd ak ñun ci bis bi waaye tamit ku ci mel ne maire bi fi nekk di moom itam di sama xarit wax dëgg yàlla mooy monsieur Pape Sow moom wax dëgg yàlla moom itam di jàmbaar am taxawaay lool ci bis bi moom itam dëkk bi daayira yi fi nekk bu fi nekk muy daayira Ahbabul Afiya seen taxawaay nga xam ne ñoom ñoo ŋànk liggéey bi yor organisation bi lépp waaye nag daayira bi nga xam ne muy daayira Lil Xidma te ñu ci ëpp doon taalibe seen Cheikh Thioro te Sidna Aliou jiite ko ñoom itam ñu am taxawaay daayira Maam Jaara bi fi nekk ñoom itam doon ay jàmbaar ñoo xam ne waxtu wu ne seen lépp daara ji la ñoom itam ñu am taxawaay lool wax dëgg yàlla waaw loolu daal moom bis bi moom wax dëgg yàlla bisu mbégte la waaw bisu ngëneel la bis bu ñuy jaamoo yàlla la waaye bis bu ñuy sant yàlla la waaye bis bu ñuy sant si delloo njukkal Sëriñ Tuubaa la njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall itam wax dëgg yàlla teew nañ ni ma ko waxee waaye Sidi Mouhamed mi xam naa bu kiyee moo yëkkati ci kàddu bu ñu noppee jox waa Nasrul Minallaah ko defee wax dëgg yàlla ñu xam ne rek bis bi moom pajug aajo la pajug aajo la koo xam ne rek yàlla nar na la dimbali xam naa ne wóor na ma ne ku am tawfeex yàlla dana la ci boole waaw loolu moom wóor nañu bisub tawfeex rek la waaw bisub tawfeex rek la ñaan suñu borom ñi fi teew ñëpp rek suñu borom defal leen yiw àdduna ak alaxira defal leen saadatu daare ni ba noppi yokku leen ba njëkk ko te defar seeni mbir ci saayir ak baatin te taxaw seeni njaboot yàlla am nañ mbégte ci ñëpp góor ñi ak jigéen ñi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu xanaa rek liñ ciy dolli rek mooy sëñ Mamadou Sène mi nga xam ne la 11 mai la fi jóge woon moom itam bis bi wax dëgg yàlla bis bi ñoom dañoo jël lépp boole ko màggal gi dugal ko ci biir màggal gi loolu nag mooy la Sëñ Tuubaa waxoon rek ki yor kopp ndox ne borom géej gi nañ associé boo jëlee sa kopp ndox maanaam associé ak borom géej gi léegi nag fi mu ne nii kenn appaletu la waaw ndax sa kopp boobu kenn dootu ko génneete ci géej gi waaw mi ngi ci biir géej gi ñaan suñu borom dolli leen yërmande ak njéggal te màggal gi nag yàlla tawfeexal ñu at yi ay jafe-jafe amoon ci réew mi kon xam na ay jafe-jafe yu fi amoon yoo xam ne ay covid ak nangam yàlla suturaal ñu ba fi mu ne nii wax dëgg yàlla ñu mën a dajaloo mën a ne ci jàmm mën a kii wax dëgg yàlla loolu nag ñu ñaan suñu borom tawfeexal ñu fekk waat ko ay at yu bari ndax am na ñoo xam ne fekke wuñ ko am na ñoo xam ne
ci Covid bi nangam ak nangam ñooñu am na ñoo xam ne génn nañ ci àddina ñu bare bari ñaan suñu borom jéggal leen nag te yërëm mboolem ñi ak mboolem ku dawlu waaye tawfeex ñi nga xam ne fekkewaat nañ ko ba mën a ne ci lu mel nii ñaan suñu borom saxal ko lu mel nii nag moom maanaam mooy defar lépp ndax dajaloo di nekk ci saayir amul solo dajaloo nag di sant yàlla di nekk lu baax di wétlu konte ci aw yiw loolu mooy jëriñu jullit mooy rawatina taalibe ñun nag réew mi li ñuy wax metti ak nangam ñun moom wax dëgg yàlla ñun waa kër Sëñ Tuubaa duñ yëg maanaam réew mi metti ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi ndax ñun Sëñ Tuubaa ne ci suñu xol ku Sëñ Tuubaa ne ci sa xol nag am nga xéewal waaw wax dëgg yàlla saa ñu làmbee suñu poos yi faaw ñu ciy fekk ay addiya waaw waaye nag yàlla na suñu borom maanaam jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi ci réew yi àddina yëpp muy Ukraine nag Russie ak Mali ak yeneen xeeti réew yi nga xam ne dañoo ne ci jafe ñaan suñu borom tabaaraka wa taala génn leen ci jafe-jafe yooyu yëpp ñëpp ne ci jàmm ndax jàmm mooy lépp bu ñu amee jàmm rek mën a jàmm yàlla mën a ne ci jàmm waaye bu ñu amul jàmm daanaka duñ xam sax lu ñuy def kon réew mi rawatina Sénégal soxla na dal soxla na jàmm kon loolu ñu ngi ci woo ndaw ñi di ci woo kilifa yi ñu ñaan te xiir nit ñi ci ñuy ne ci jàmm di ko wax ndax jàmm lu ñuy sabablu la te jàmm boo ko amee am nga lépp boo ko ñàkkee amoo dara asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kon bokki julliti alhamdulilahi rabbil alamin li sëriñ bi wax dégg nañ ko muy wax ju am solo am njariñ ci waa Sangalkam ak mboolem julliti àdduna bi nga xam ne dégg nañ ne mu wax ne bis bi dafa bëgg bu yegseetee waa Sangalkam yëpp maase mboolem li ñuy jëfandikoo di bàyyikoo ci daara ji daaray Ahbaabul Afiya waaye yemul foofu mu ciy fàttaliku ñoo xam ne dañoo dawlu ay jullit yu fi bàyyikoo doonoon ay kilifa fii ci dëkk bi sëriñ bi di leen fàttaliku di leen fasaale ci kaamil yi ñu jàng te wax nañ ne jàng nañ fi ñeent fukki kaamil ak juróom-ñett yal na yàlla nangu barkeb Cheikh Ahmadou Bamba sëriñ bi di gërëm ñi nga xam ne teew nañ fi muy ay kilifa ndax lu baax day am seede waa nasru minallaahi teew nañ fi waaye mu am ay kilifa yu bari yu fi teew sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm sëriñ bi di ci fàttaliku sëriñ Aliou Gadiaga muy kilifa gu baax a baax goo xam ne nijaay la ci moom noonu la sëriñ bi di gërëmee mboolem julliti te di leen ñaanal tawféex yàlla na nu ko yàlla defal bi barakati Cheikhna Ahmadul Khadim kon bu ko defee rek ñu jox ki teewal waa nasru minallaahi doon seen porte parole mu sànni ci ay kàddu incha allah kon bismillah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah bisimillahi barki Seexul Xadim kon ñi ngi sant bu baax jotaay bii nga xam ne tey suñu boroom dafa dogal ñu teewe ko ñu ngi ciy sant yàlla bu baax may yëkkati fas yéene ca yëkkati ay kàddu yi dama koy wax ca turu mbooloo mi nga xam ne mooy nasru minallaahi wa fatul xarib ci njiital sëñ Fallou Gaaj ñuy jottali ay kàddu yoo xam ne rek dañ koy tënk di ko wax ci turu mbooloo mi rek di sant bu baax mbooloo mi daal ci seen tur ñi ngi sant bu baax teew gi ñu teew fii di sant sëñ Mouhamed Mbacke Sangalkam ñu ngi koy sant di ko ñaanal yàlla ñu ngi koy xamalit ne mbooloo mi moom buñ sañoon ñëpp ay àndandoo ñëw indi seeni teraanga ndax yéene nañ luñ fi indi rek yéene nañ lu ko ëpp ci jëmmam ji moom ndax moom dafa nekk ku ko mate sëkk te won ñu ko ci ak woyof kon nag loolu moo sabab tey kenn ku nekk dagg yiteem ñu ñëw fekk ci bisam bi waaw te incha allahu rabi loolu lañ fas yéene at mu jot danañ ko fekke te at mu jot jàpp nañ ne dana gën a yaatu waaw kon nag waa nasru minallaahi ñëpp ngi sant sëñ Mouhamed Mbacke te di ko ñaanal yàlla tey wax ne nit ku baax la liggéey bi mu sumb muy lu baax li yoonu sëñ Tuubaa yi mu sumb danañ ko ànd ak moom te it danañ ko ci ñaan suñ borom yàlla defal ko ci mu am ak tàmbali am ak egg waaw kon nag kàddu yi loolu rekk la ñi ngi sant bu baax tey rafetlu lii di rafetlu bés bi di ci am mbégte lool di xam ne lii lépp njariñ dong la waaw kon nag loolu mooy kàddu yi dañoo mënewul wax waaye ñi ngi sant daal wax ji moom mu néew mu bëri lépp ak sant la rek ñi ngi sant ci teew giñ fi teew ñi ngi sant ci turu mbooloo mi ñëpp ñi ngi sant sëñ Mouhamed Mbacke Sangalkam
waaw ñu ngi koy sant bu baax di rafetlu liggéeyam bii waaw te di ko ci ñaanal yàlla suñu wóolëre la suñu sëriñ la suñu xarit la suñu lépp la waaw ku baax la koo xam ne nii ku woyof la ku am cër bu mag la te woyof waaw ñun ñii muy yëkkati naañ boroomi xam-xam la ñun ay taalibe rek lañ ay taalibe Sëñ Tuubaa rek lañ waaw kon nag ñu ngi koy sant bu baax ngeen jéggal ñu kàddu yi xañ na lu ci jag rek ndimbalul suñ borom la waaye lu ci jégut tamit nañ xam ne matadik nit la rek matadik doomu aadama la baax na kon jërëjëf loolu moo doonoon kàddu yi ñu ngi koy tuub bu baax te di ko jégal ma bëggee lu ko raw de laa la bëggee ni ma la bëggee lu ko raw de laa la bëggee yow ni ma bëggee lu ko raw de laa la bëggee yow ni ma la bëggee lu ko raw de laa la bëggee yow ni ma bëggee lu ko raw de laa la bëggee da nga nekk ci man ma nekk ci yow ma tagg Bamba ak waxi Bamba ak jëfi Bamba ak gaayi Bamba ma tagg Bamba ak waxi Bamba wax ak jëfi Bamba ak gaayi Bamba Bamba di kenn waxam di jenn jëfam di jenn kenn du Bamba gisunu fenn gisunu kenn xamunu kenn déggunu kenn ku niru Bamba gisunu fenn xamunu fenn déggunu fenn ku mel ni Bamba Bamba du maasum fóore du maasum buur ak i kàngam ëskey Bamba Bamba du maasum fóore du maasum buur ak i kàngam ëskey Bamba waxam ja day set jëfam ja day set jëmmam ja day set sangadi Bamba foo fekk waayam day gëni baayam gëni na jaayam cey waayi Bamba ku àndul ak moom dara la dul moom yàlla bëggul moom ku dëddu Bamba Bamba dama yar ba ma amub yar te tegu mab yar ma sant Bamba bëgg yàlla ak topp yàlla ak xol bu sell na fekki Bamba xam na boroomam am na boroomam raw nay moroomam ka des du Bamba day xëy di jàngal nit ba mu mokkal te du ko bindal ci yàlla Bamba Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul di yaara Bamba ñëpp a ngi may yéem man maa ngi lay yéem nu bokk lay yéem yéeme nga Bamba ñëpp a ngi may yéem
man maa ngi lay kon mbokk yi ñoo ngi fii ci waañ wi waañu màggal 11 mai daara Ahbabul Afiya ci njiital Serigne Mohamed Mbacke waañ wi nga xam ne jàmbaari Sangalkam yi yàgg nañ koo teewe yàgg nañ koo taxaw di defar xéewale di jox julliti defar xéewale di jox muriti Sëñ Tuubaa yi ñoom lañ fas yéenee dem interviewé waxtaan ak ñoom ci ni ñu gisee bis bi ak bis bi lan la leen yokk bi bis bi tàmbaleek léegi ndax ku gis convivialité bi nga xam ne moom la ñu dund ci biir ak ambiance bi nga xam ne ay jullit ñoo fi daje di saafonte ay murit ñoo fi daje di bëggalante ci xéewal njàngum alxuraan maa nga fee waaye njàngum alxuraan ak xasida day ànd ak ay bernde ndax ku sant ñu dolli la te ak cant ay bernde da cee bokk kon bu ko defee dañuy daal di dem ci biir incha allah waxtaan ak ñoom laaj leen bis bi nuñ ko gisee incha allah kon bismillah. fii si waañ wi kam ni ko sama jëwriñ di waxee kon xam naa ñu ngi taxaw ak benn soxna si soxna yi ñu fas yéene ko dékk suñu micro laaj ko moom mooy kan ba pare soxna si. waaw asalaamaaleykum man la soxna Ami Diop dëkk Sangalkam jëwriñ ci daara ji jiite tout tànk jigéen ñi fi nekk man maay seen jëwriñ fii. ñu bëggoon a xam waañ wi naka lay doxee. waaw waañ wi moom comme ni mu daan doxe rek ku ci nekk dafa am fuñ la teg ñun ñi si wàllum waañ wi lañ ñu féetale togg gi ak yàq gi berndeel jaamu yàlla yi fi yàlla suñu borom wàccee loolu moo ñu fi tax a nekk ak lu leen bégal. waaw ñu bëggoon a xam tamit ci maanaam xéewal yi maanaam si naka ngeen koy taxawoo ak naka ngeen koy joxe maanaam si mbana yi ngeen xam ne moom ngeen taal si wàllum ñam yi ndaka si ñaata lim lay toll ak li nga xam ne tamit mooy tamit loolu lañ fi lewatal si ay kii maanaam tamit si ñaata la toll ak tamit bu ngeen ko berndee pare maanaam naka ngeen koy séddalee ndax fii ngeen koy séddalee wala dafa am feneen foo xam ne fa ngeen yóbbu xéewal yi da ko fa séddaleem de. waaw li ñuy lewetal démb rey nañ gileem rey ñaari nag biñ nee suba la cant gi muy démb rey nañ tamit kuy mu mag moo xam ni biñ si lañ berndeel gan yi démb waaye nag bi ñaari nag yeeg gileem gi moom tey jii la toog nañ tamit lu tollu limu fukki mbana loolu lañ togg ci añ bi reer bi tamit fëgg nañoo teg incha allahu rabbi ñeenti mbanay soos ak ay ginaar ak ndawal noonu lañ ko bëgg a berndeel bu ñu toggee nii ba pare tamit duñ ko séddalee fii am na genn kër guñ jàkkaarloo fa lañ bëgg a yóbbu ñam yëpp séddale ko fu dal nekk ñam dina la fa fekk bu ñu paree kër yi nga xamante ne nii ñoo wër daara ji bool yi dina fa dugg mboolem ku nekk ci waañ wi tam dinañ tibb bool yóbbul la fa fépp fu kilifa nekk te séq ak sëñ bi jàmm ak salaam mboolem ku mu bëgg koo xamante ne nii bëgg na benn dugg fa incha allah rabbi liste bi yor nañ ko dafa jàppandeegul ci man mais bool dina fa dem bu soobee yàlla yonent bi. kon daal niñ ko gisee daal niñ la déggee daal mooy maam te xéwal yi da ngeen koy tasaare ci dëkk bi daal maanaam. waaw parce que yaatu na yaatu goo xamante ne nii yaatu na fépp foo xam ne rek bëgg nañ ma yegg fa bu soobee yàlla bëgg nañ ko faa tasaare ndax Mbacke dafa ni moom bu amoon li ko gënal dëgg cant gi fi mu bëgg ma yegg màggal la ko tudde leen dañu bëggee fi mu bëgg ma yegg mooy koñ bu nekk dinañ la fa fekk tegal la fa sa waañ comme yàlla suñu borom mataleegul loolu lii nii ñu am dinañ ko bokk ak jaamu yàlla yëpp bu soobee yàlla yonente bi waaw loolu lañ bëgg. baax na kon soxna mi si leeral yu am solo yooyu kon ñoo ngi lay sant di la gërëm xam naa kon ñu ngi déggaat suñu micro beneen keneen incha allah rabbi. ñax ba ngay motum ñax amoo lu dul ñax boo bële Bamba génn nga say kër bàyyi tawaa kër di saytu tab der yow rek Bamba def nga koy te tewatoo yit giñ naan yaa matin ab sang Bamba dëkk ki soldaar di bind kay waar yooyale soldaar def nga ko Bamba te buñ ñu daawaaj akay pexe maaj ngay jàng kay waaj di julli Bamba. alhamdulilah bisimilah kon ni leen ko waxee woon léegi rek ñu ngi waat nii ak benn si kenn ci jëwriñ yi xam naa dañ koy taalal suñu micro laaj ko moom mooy kan ba pare sëñ bi. di dong bu ñuy wax Moustapha Diallo taalib Serigne Falloum Serigne Modou Faty Khary. taalib Serigne. Falloum Serigne Modou Faty Khary. ak ça kon ñu ngi lay daataan suñu micro di la laaj maanaam sa teewaay si bis bi daal lan moo ko waral. waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar ci bis bu tedd bi di leen ndokkeel di leen jaay ñi ñaan yàlla sunu borom teewaat ko déwéni déwén bis bi de moom bisub Serigne Touba la ndax ki ko taxawal bi mu fi ñëw yàlla dogal na ci daayira Maam Jaara la wàccoon daayira Maam Jaara it teeru ko dalal ko booba léegi mi ngi nekk ak ñoom cant gi it bi mu koy def it daayira Maam Jaara la ko àndal ba jantub tey jii
kon nag loolu moom ñuy ñaan yàlla suñu borom gën koo saxal gën dolli kattan daayira Maam Jaara dolli leen wér ak i xéewal yu ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa bis moom bisub Sëriñ Tuubaa la ku ci jàpp bisub Sëriñ Tuubaa la ku jàppal bisub Sëriñ Tuubaa la ñun nag ñoo ngi ci fas yéene jàpp rek ngir jëmi Sëriñ Tuubaa ñun moom amuñu fu ñu féete liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek bàyyi Faal daal la soldaar yi Soxna Jaara daal lañu fu ñu fay fekk nag ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek ñu ànd ak yow liggéeyal Sëriñ Tuubaa. kon si sa biir wax dafa mel ni da nga wax ba tudd daayira Maam Jaara maanaam kon suñ juumul wàññi kon tamit waa daayira Maam Jaara dañ fay ne. ñoo ko sanc daayira Maam Jaara ñoo ko dëkk bi yëpp nag ñu ngi fi waaye daayira Maam Jaara moom ñoo ko sanc moom wax dëgg yàlla ndax maanaam daara ji fii ñuy def waañ wi tey fi la daara ji jëkk a nekk booba metti woon na lool waaye booba it daayira Maam Jaara wax dëgg yàlla takku laxasaayu ànd ak sëñ bi jàppale ko guddi bëccëg saa su ne amu tàyyi wuñu toqi wuñu loolu moom ci yàgg na ci ñoom moom wax dëgg yàlla kon lii buñ ko defee tey du fi gan wax dëgg yàlla dëkk bépp it Tijaan Murit Xaadir Laayeen ñëpp a ngi fi daal wax dëgg yàlla ñu àndandoo liggéey bi ñaan yàlla suñu borom gën koo saxal ñu yàgg koo def rek di ko def téeméeri at ci kanam ci barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak Sëriñ Saaliwu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax lii moom mbégte la bànneex la daal bànneex la waaw xéewalub dëkk bi la ndax Sëriñ Mamadou bu mu ñëwee ci dëkk bi wax dëgg yàlla la mu waxoon nun ni day liggéeyal Sëriñ Tuubaa tànk booba it la ñuy xool ci moom xooluñu lenn ci moom lit du sëtub Sëriñ Tuubaa la deret Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Tuubaa la ñuy xool ci moom Sëriñ Tuubaa rek la ñuy xool ci moom nun na ginnaaw ay dañuy soldaari Soxna Jaara mu ñëw yàlla sama borom dimbali nu ba mu ñëwee ci dëkk bii mu wàcc ci daayira Maam Jaara loolu moom dañ ciy gën a santaat yàlla bu baax sant ci Sëriñ Tuubaa bu baax jaajëfal ci maam Cheikh Rahim Fall ndax mënoon naa ñëw jëkke feneen waaye ba mu ñëwee ci dëkk bii Touba Sangalkam gii daayira Maam Jaara la fi jëkk a wàcc daayira Maam Jaara ku jëkk daal keroog ba mu fi wàccee it baatin feeñ na fi nag ndax diggu noor kundung la waaye keroog ba mu fi wàccee wax dëgg yàlla ay ndox yu dëgër sama borom wàccee nag fi loolu nag xéewal la kon loolu moom duñ ko fàtte mukk nag ndax Olof Njaay naan lalafal boo ko fàtte da ngay folli ko de yomb loolu moom lu ñu xam la tax wax dëgg yàlla suur bi mu wàccee ci dëkk àllar bi mu njëkk a wàcc ci dëkk bii ndox yu dëgër sunu borom wàcce na ko fi keroog ci ngoon googu keroog ñi ngi aaye daayira kër Jibi Ngom kër soxna Fatou Ngom soxna si Jibi Ngom moo aaye woon daayira kër foofu la sëñ Mouhamed jëkk a wàcc ci dëkk bii bi mu ñëwee daayira Maam Jaara dalal ko ñu yóbbu ko kër suñu Suwaay Gueye imam ñu fi nekkaloon sëriñ bi kon lii moom dañuy gën a santaat daal ndax yokku na ndax jàpp naa ne ay jamono biñ koy commencé fii booba yaakaar naa ne liñ fi taal ci cin matul ñaari mbana kon tey buñ demee ba di fa rey ay nag ak gileem yokkute am na nañ daayira Maam Jaara moom dañ leen di gën a santaat rek ñi nga xam ne moo ko jiite muy soxna Marème Ba ak soxna Yacine bi soxna Maam Fall ak ñi seen ginnaaw moom dañ leen di gën a santaat ndax wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ ay góor lañ ay julli lañ ay taalibe lañ la ma ko daan waxee rek ndax man ragal péete day xañ a wërsëg te it man li ma nekk dam ragaluma ci wéetuma ci wutuma ci ku ma gunge ndax Serigne Touba rek laa yaakaar moom laa gëm waaw moom rek laa gëm kon li ma daan wax rek laa daayira Maam Jaara moom ay góor lañ ay julli lañ ay taalibe lañ ñu jàmbaar lañu Pastef lañu waaw ndax at mu ne yaakaar naa ne cant gi ku ne mën na faa def lu ne waaye seen addiya fay jiitu te loolu it sëriñ bi xam na ko jàpp na ko téye na ko bu baax a baax kon ñi ngi sant ñëpp képp koo xam daal teew nga ci wàññi daal muy góor muy jigéen muy mag ma daal moo xam nga bokk ci daayira Maam Jaara moo xam nga jàkk bokk ci daayira Maam Jaara daal sant nañ la gërëm nañ la ndax bis bi kët lu ci waay def mën nañ nun ñii la ko defal ndax nun am nañ ci sëriñ bi yéene joo xam ne te lott ci loolu waaye kon mbooloo mi mel na lan bëggoon defal nañ ñu ko kon dañ leen di ñaanal yàlla guddal seen fan taxawu leen barkeel seen njaboot dafa leen wér ak wérle ak xëy yu ni gàññ yi ñu la liggéeyal sëriñ Tuubaa xam naa wax ji moom kii na waaye ñoo ngi jéglu baax lu ci manqué yi ngeen xam ne matal gi doomu aadama buñ sañoon lépp rafet rek asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatuh jërëjëf Baye Moustapha kàddu yi mat na te matale na kon xam naa ñu daal di jàllaat ci keneen rek incha allah soxna si ñu bëggoon a xam tur wi. kon asalaamaaleykum ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur ñu ngi sant sëñ Mahamed Mbacke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ànd ak doomu aadama yi ci barke yonent bi ndax sëñ Mahamed bu ñu sañoon mu yàgg fi lool te wér te sax loolu la ñu yàllay defal ndax sëñ Mahamed dafa dugg Sangalkam defaral ñu suñu njaboot dugal Sangalkam loo xamante ne newu fi woon suñu njaboot gi ñu ngi jàng alxuraan di wàccee kaamil yëkkatee xasida ñu di ko sant yàlla di ko sant moom defaral nañu suñu njaboot Mbàkke yal na yàlla yokk taxawaayam dëgëral ko yokk ay fanam
lii mu fi taxawal ni mu ko waxee barki démb rek nee na bu ma sañoon damay toog quartier bu nekk ma yebal fa seeni nag ak seeni togg mooy sama bi yéene waaye yàlla ak sëñ Touba dina ko defal ci barkeeb maamam ndax xol bu rafet la yor nit ku baax la waa Sangalkam lu ñu nekk suba ba ci ngoon sëñ Mahamed moo cay jëkk moo cay mujj ku wàcc liggéey mooy jiitu Touba lijjanti la ngay tudd doom mu jiitu ca ngay wàccee jabar mu jiitu ca ay donga mu leen di wutali soxna taxawu njaboot gi yal na yàlla yàggal taxawaayam ci barke yonent bi barkeeb maamam ñun de sant nañ ko gërëm ko man mii di wax nag soxna Ami Njaay ñu bokk ci daayira maam Jaara maam Fall mii toog jiite ko teg ca Yaasin Diop Marème Ba Sall ñu bootu ca ñun ñëpp ànd liggéey bi nag di liggéey bu rafet lu ñu am bokk ko di déggoo di waxtaan di diisoo lépp lu sëñ bi am suba ba ci ngoon nanguwuñu ko ñu ca jiit ndax amuñu kenn ku dul sëñ bi ñuy ñaan yokkute ba bu taxawalatee lii ñu ne ko téye sa loxo ñu def lépp ak suñu njaboot gii mu yar nag defar leen yal na yàlla ubbi lay xiiwal samp leen taxawal leen ba bés ba ñu di ko defal seen bopp lu waay ñëw dolli leen ca waaye fekk ñoom ñu dëgër ca yal na ko yàlla def ci barke yonent bi sant nañu gërëm nañu yow nag ñang nit ku baax nga ndax sëñ Mahamed ba ngay tuut la indi Sangalkam nga nekk ak ñun nekk ak suñu njaboot di leen jàngal alxuraan di leen defar ànd ak waa Sangalkam bëgg ñëpp ñun ñëpp suñu njaboot nga ndax dangaa ñëw ubbi ñëpp ànd ak ñëpp yor ji koy sëñ Mahamed ndax moo la yar yow it yal na yàlla dolli sa jàmm dolli jàmm njaboot gi jàmmi dongo yi yokk xiiwali caméraman yàlla na fi yàgg te wér boo amul soxna yàlla na la ko yàlla may boo amee yal na yàlla def ca njaboot barke yonent bi jaa ngeen jëf. kon ñu ngi waat nii taxawaat ak keneen ci soxna yi soxna si ñu bëggoon a xam saw tur. sama tur Mbodja Ndiaye. soxna Mbodja Ndiaye. soxna Mbodja Ndiaye naka nga gisee bis bi. xanaa ba neex rek dara manqué wul fii de lu ne def nañ ko fi tey sëñ Mohamed moo nu ko jaral semaine bi yëpp noo ngi takku laxo saayu gileem manqué wul xar manqué wul nag manqué wul te dañu ñaan yàlla rek mu jëm ci kanam Mbàkke baal moo ànd ak ay tuut tànkam ba ñu doon ay jëwriñ tey ñu di leen ñaanal ñu dund ba taaw cant gi sëriñ bi bañ cee def dara lépp ñu def ko ci kattanu yàlla di sant waa Sangalkam ndax Sangalkam kenn manqué wul ñëpp a ngi nii taxaw amul murit amul tijaan amul xaadir amul laayeen ñoom ñëpp ñu ngi taxaw jàpp ci bis bi ndax bis bi seen bés la jërë ngeen jëf. Mbodja waaw kon xam naa ko defee ñu daal di jàllaat kon ci kanam rek incha allah. bul wër kemam amulam kem Cheikh Ibra Fall Falaramo amul jabaata ki baax daat amul ca Misra basaamu ku Cerno Faati di boofal ak Cerno Cëriyamu Saamo ñëw ci góor yàlla yi nga xam ne ñooy yëngal mbana yi gis nañ seen taxawaay ni mu amee solo ku leen gis ne xam ne ñoo ngi ci liggéey bi te yëg nañ ko lool nekk ci biir tàngoor wi def pëstef bu baax a baax ñu taxaw ak jenn jëwrin dañ koy laaj nu mu tudd jëwrin bi nan. waaw ñu ngi siyaar bu baax di jégalu ci kàddu yi maam Thierno lañ may wax maam Thierno Zikrullah Baye Fall. macha allah kon ñu ngi nekk ak fii jëwrin maam Thierno Zikrullah mu bokk taalibe yi nekk ci waañ wi ñu laaj ko rek waañ wi nu muy doxee ak loo leen gis ci waañ wi. waaw gannaaw bañ sante yàlla am mbégte lool ci ak laajte gi di sant Serigne Touba bu baax di jaajëfal maam Cheikh waaw maa uus nga waañ bi de daanaka xëy na ñun ay donga lañ ci rek comme ni nga ko gisee ni liggéey bi maanaam taaru na macha allah set na silwise na gaaw na te maanaam teg nañ ko ci yoon daal lépp daal ci ndigal lañ ko tënk ci lu gàttal daal maanaam lépp daal ci ndigal lañ ko tënk gannaaw buñ toppee ci ginnaaw jëwrin bi mu ñuy jox ay ndigal ñuy jëfe tant que dañ ne moom murit ndigal waaw ndigal jëfe boo jëfee rek da ngay jariñu yàlla nañu yàlla boole njariñ gi yëpp defal ñu tawfeex ñu yàggoo fekkee barke Seera Faal. mu wax baat bu am solo ci murit muy ndigal nee na waañ wi ci ndigal lañ ko teg te tudd na jëwrin kon mu mel ni moom dafa nekk ci ndigal jëwrin ji moom lañ war a interviewé ci kanam muy jëwrin Pape Demba Thiam mu jiital maam Thierno ngir mu wax ci baatam ndax sëriñ bi da koo woo kon maam Thierno ñu gis ne tey da ngeen teel a noppi lool xéewal yi ndax fi mu toll nii gis nañ ne xéewal yi teel naa pare xanaa da ngeen teel a jublu ci xéewal yi. waaw gars yi daanaka depuis démb ci guddi ba léegi nag ñu ngi si nag maanaam gars yi dalluwuñ daanaka ci guddi gi lañ yeesal yëf yi macha allah def xéewal yi defal ko yëpp maanaam bañ xëyee rek daanaka ku nekk fa nga war a dem da ngaa jublu foofu moo tax liggéey bi yomb bañ xëyee daal ba yëf yi pare ci lañ ñëw rek ku nekk ñu ne la fii nga war a taxawe fii nga war a yem ñun daal dañoo xëy rek ne ci maanaam waxtaan bi daal noppi nañ ci ba yàgg xëy rek ne ci lañ ne xëy rek nekk jëfe rek
ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi nag xam nga dañ di ay donga yoo xamante ne moom daanaka dañoo mënewul wax sama jëwriñ kii moom. macha allah am na njariñ xëy rek ne ci kon xëy rek ne ci daal mooy baat bi ndax dañoo xëy rek ne ci nee na dañ cee fanaan te dañoo xëy rek ne ci. kon mbokk yi nuñ ko annoncé woon nee nañ leen dinañ gis jëwriñ ji laaj ko ñu ngi nii taxaw ak jëwriñ Pape Demba Thiam dañuy dox ànd ak moom jëm ci cin yi mu expliqué ñun nan lay doxee tey ci bis bi ak naka la ko gisee ak nan la sëriñ bi wóoloo ko noonu ba jox ko liggéey bi ñëpp topp ci ginnaawam ci waañ wi muy doxal. kon bu ko defee rek bismillah jëwriñ Pape Demba Thiam waañ wi sëriñ bi yow la wóolu teg la ci kanam loolu nu mu demee noonu. bokk ci bi ñu ngi leen di siyaar tey santaat bu baax a baax Serigne Touba di santaat bu baax Serigne Touba di waxaat jërëjëf Serigne Touba ñun de dañuy sant rek sant gi boo gisee ma tàmbalee ko ndax du nun doo nga fi ne ci mbooloo mi bu ñu jëlee ba jiital ñu ci liggéeyu Serigne Touba bi dañuy sant nga xam ne yéene nañu yiw waa ñoom dañ koo ànd ak i mbokki taalibe bi suñuy mbokki bopp ku ci ne bëgg bés bi nu mu jagee rek yaa ngi saw matt ga nga féete fii da di waañu rek waaye bu ngeen demoon ci weneen wàll tamit incha allah noonu la mel dañ koo ànd ak suñu mbokku soxna yi ak góor yàlla yi Baay Faal yi ci bés bi. ki nuy sant nag mooy Serigne Saliou dañoo defaral jëmm ju nga xamante ne mooy Serigne Mouhamed Mbacke Kamil di suñu wëllëre ñuy sant ndax ku ci ne da ngay jàpp ne li mu la defal yow doo nga la ko defal waaw bon dañu koy ñaanal mu yàgg fi gannaaw gënu ñaanalee mbokk taalibe yëpp yàgg yokk Serigne bi tamit ñu ngi koy ñaanal mu yàgg te wér lii daal mooy waañ wi lii mooy añ yi reer yi ci kanam tuuti des na ko yeggali mbokk taalibe yàlla ñu àndal waañ wi muy ñu togg fi fukki mbane ceeb pour añ mu des yu reer yi rey nañ fi nag ñaari nag ak benn gëléem ak yeneen xéwal yi mbokk taalibe yi fasantikoo yi def seen màkkaan yi xanaa foofu la ñuy wàccee kàddu yi wax daal li leen xamal daal mooy dañuy sant Serigne Saliou dañoo defaral jenn jëmm ju nga xamante ne mooy sëñ Mouhamed Mbacke ñu wëlbatikuwaat di santaat fii Serigne Saliou ndax Serigne Mouhamed Mbacke ñun amuñu fayam dañ koy ñaanal Mbacke mu yàgg te wér rek suñu yéene ci moom ñu fësal ko waaw lii moo gën a tuuti ci li ñuy def ci bésu Serigne bi ndax mbooloo mi yaatu na lool ñu jël la ne la yow yaay jëwriñu nangam loolu rek amook fayam te ñaq wi ñu ñaqal sëñ Touba nii dara mënu koo fay sëñ Touba donc mën kon nag dañuy ñaan bu ko nangoo yal na ko def wasaare ko ci réew mi te yàggal fi Serigne Mountakha mu yàgg te wér Serigne Mouhamed Mbacke Kamil mii ak mbokk taalibe bi yëpp jërë ngeen jëfati sant nañ bu baax a baax a baax waaw Mbacke jëm ci diina kële jaara gaay di far ay bakkan kële jaara yat jaare bakkan kële rayub noonam ëboo jaal badar kii tuubalub noonam te bocciwul gobar kële fi wàcce alquran bil wahyi kële ko bindul wadal kaamil yi kële nu wan luy farataak luy sunna kële fi jëf luy farataak luy sunna kële nu ràññel no haram akuk ci beel kële fi ñëw bay haram bay ci beel kële fi daa des xamal nu yàlla kële fi ñëw taalib xamal nu yilla billahi kooka asubillahi mina sheytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim comme ni ñu ko waxee woon rek kon ñu ngi fii si waañ wi nga xam ni moom lañ darajaale soxna Yacine Diop kon bu ko defee xam ne dañuy jël kàddu gi rek jox ko mu daal di nuyoo ak mbooloo mi bisimilah soxna Yacine. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak ci seen sant di dandu santaat yàlla sant yàlla bu baax a baax a baax bu wér a wér sant sëñ Touba. bi ñu yàlla indilee ñu dox ba am mbàkke boo xam ne ñëw ñu ci ñun nga xam ne ni mooy bokk ci njabootu sëñ Touba ñu koy liggéeyal di ko fas yéene liggéeyal ba yàlla di jël suñuy bakkan ñu ngi sant bu baax sant sëñ Mohamed di ko ñaanal yàlla na fi yàgg mbàkke lool te wér yàlla na fi yàgg lool te wér di ko ñaanal ñun ñii li ñu mën bu ëllëgee ci biir yàlla na noppaliku ba lépp loo xam ne ni mbébét na ko bëgg ko ci bësam bii ñun ñu mën ko àttan di ko defal loolu la ñuy ñaan yàlla di sant yàlla bu baax man mi booy nekkee jullit dem ba tey jii nga am cër ci kër sëñ Touba nga xam ne dañ lay liggéeyloo sant yàlla bu baax man de damay santaale ñëpp ñi nga xam ne tey jii ñoo bokk ak ñun liggéey bi. jërëjëf soxna Yacine ci kàddu yi am solo yooyu soxna Yacine ñu bëggoon a xam ba xam ndax yow yaa jëriñu kii bi wala da nga am keneen koo xam ne da nga koo jiital ci liggéey bi. man de suñu jëwri ñun ñëpp. li ñuy wax ne ci liggéey waañ wi nga xam ne moom la sëñ bi dénk fii. waaw waañ bi de man maa fiy jëwlin
2007 ba ñu tàmbalee jàng cant yi ñu tàmbale woon ko le 20 juin ba léegi waañ bi man la ko sëñ Mohamed jagaleel may jëluñu waañ bi ba tey jii ci 2022 2007 la ñu tàmbale ba 2022 ñu ñaan ci yàlla liggéey bi yan nañ ko yàgg a fekkee yan nañ ko yàgg a taxaw di jaajëfal sëñ Mohamed rek di jaajëfal sëñ Mohamed rek ba mu ñu boolee ci liggéey sëñ Touba ndax ñun sëñ Touba liggéey sëñ Touba rek la ñu am di ko wax Mbàkke jërëjëf. jërëjëf soxna Yacine mu mel ni tamit ba léegi xam naa ñu daal di laajaat beneen laaj ba léegi rek mel ni biñ ñëwee fekk nañ li nga xam ne ñooy soxna yi ci biir waañ wi ñu ànd ko yow ci liggéey bi ndax tamit ndax ñu bëggoon a xam tamit ndax xéwal yi nga xam ne moom lañ fi togg maanaam naka lay demee nan lañ koy séddale di ko jox ñi nga xam ne ñooy gan yi nga xam ne ñoo la wuy si. man de waañ wi sëñ Mohamed Mbacke daf ma ko jagleel ndax moom toujours waañ wi at mu nekk dafay am ay ganu boppam yoo xam ne ni du dëgg dañuy jóge Touba mu am ganu boppam yoo xam ne ni ñoom ci seen bopp ay Mbacke lañ mu jagleel mu waañ bi nga xam ne ni ñoom ñi sant Mbacke ak ay mbokkeem ak soppeem yi nga xam ne ñoo sës ci moom rek moom mu ñu jagleel waañ wi ñu di leen fas yéene rek di leen bëggal di leen toggal di ñaan ci yàlla lépp lu ñu fi def rek man ak soxna yi fi nekk ndax at mu nekk day yokk ndax ku si nekk dafay bëgg barkeelu ci liggéey bi di ñaan ci yàlla rek yal nañu ko yàgg a taxaw ñoom ñi ci seen biir jëwriñ nag deful lu dul dem di indi wante lépp loo xam ne tey jii mooy togg ñu nekk ci naaj beeg di ko def du dëgg ñoom ñooñu la ndax bu dul woon man mii kenn cundum du dëgg mënuma dara ñoom ñoo mën lépp ñooy def lépp di ma leen di ñaanal rek yal na leen yàlla yokk yal na leen yàlla wéral te lépp loo xam ne ni indi na ko fuy mbébét wala soxla rek yal na leen ko yàlla fayal ci barke sëñ Touba ñu fekkee ak tal di ko yàgg fekkee ak tal. jërëjëf soxna Yacine kàddu yi am na solo lool xam naa ne kon nga daal di tàggatoo ak mbooloo mi rek ñu daal di yëkkati jotaay bi. man de damay sant bu baax rek laay wax di santati di ñaan ci yàlla rek yal na yàlla may wér damay wax wér gi gën a jafe ci àddina bi léegi mooy wér ndax boo wérulee doo mën a dem wuti addiya boo jox sëñ Touba ndax doo ko tal kon nag yal nañu yàlla may wér yal na yàlla barkeel njaboot gi. bu yàlla barkeel njaboot gi yal na barkeel seen liggéey ba ëllëg si biir ñun ñii di waajur yi yaakaar ci ñoom ñi nga xam ne tey jii ñooy suñu taxandeel da xam ne ni bu ñu yëkkatee ñu yëkkati yal na leen yàlla may kàttan ak wér ak xéewal goo xam ne ni ñu ànd fas yéene liggéey sëñ Touba ba ëllëg si biir ñun ñii du dëgg ñu ñuy aawu ci liggéey bi loolu dañuy ñaan yàlla di ñaan di delluti di ñaan rek sëñ saa ak sëñ Mohamed yal na ko fi yàlla yàggal te wéral ko ak waajuróom wii di Njóoba Jenk nga xam ne ni sama lépp la dootul diggante xëy na taalibe ak sëriñam man sama doomu ndey la am na ay mbokk yu bari yu nekk Touba macha allah wante sax ñu ma dugg biir Touba te dew ma ci soxna Njóoba ndax mooy sama sëñ Mohamed di sama waajuru sëriñ di sama waajuru doom kon nag lépp lu ma am rek ñoom la di ñaan di dellu di ñaan rek sëñ Mohamed Mbacke yal na ko fi yàlla yàggal te wéral ko. jërëjëf soxna Yacine kàddu yi am na solo xam naa bu ko defee kon ñu daal di yëkkati jotaay bi rek daal di jàll incha allah rabbi. bind ay way ndegam kafa Tuuba lëgëm su ma baaxee di gor ni bërit fay ko bor bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam su ma nekkee jullit mën a jël ay këyit di ci saddi bayit dul ay mayam kiyetee di ne fay kiya docteur di ray budu kon moom ba tey dunu jaamu këgëm batu babbi di tër dugg kër yi di wër nara dekkel badar ku ne daw dem këram lagaroon bakkanam gën a yeesal ngëmam joxe lépp ak jëmam ni li ngeen nar du am sama mbër du bu ragal tire nañ koy fetal ak i nak ñu nu yafal bëgg a jël bakkanam te taxul fi di wa dem taxuloon ko wedam ci di way yoon nenam dëgëril pas-pasam dafa kabbar ci ndox bato nasiraan sëfëx ñu ni tey day ma bëx bile bis mooy bisam lambaraan ak gabon ñoom tukki bee tax ñu ñoŋ ba mu dellusee la toŋ ñane woon ci wetam Madu Bamba di mbër jàpp nasiraan si tër te génneewul gobar lile rek doy na ndam
Madu Bamba di mbër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar li le rek doy na ndam li mu wayoon ne na ma gisaguñ cim kemam te ësël dootu am ku ko dab ci waxam ku ko booleek mbërëm bu nu peesee nga xam ni ka daani bañam du ka toogoon këram ku ko diiŋat torox fii ku fi lal der ci ndox bu ca tàbbee suruxu ñu dëjël ko dëjëm ba fi diine wañax dëkk bëx di bax ñafi woon gumba tëx. waaw pour abonner ci suñu chaîne YouTube bi bindal Touba Afia Vision dugg ci site bi nga bës ci s'abonner ba noppi bës ci cloche bi pour mën di jot saa su ne suñu vidéo Touba Afia Vision la chaîne du Mouridiya.